na ngeen def man la Mamito abal leen ma seen nopp ma nettali leen lii nag benn kaasu ataaya la ak li ñu naan wéetal sa bopp. benn sëriñ la woon nag boroom xam-xam bu mag bu dëkk ci àll bu sori ci biir Afrique. benn bés beneen boroom xam-xam ñëw seetsi ko ni ko man de dama bëgg nga jàngal ma nu may wéetale sama bopp. sëriñ bi daal di reetaan ni ko yow loo yàkkamti toogal dalal te nga naan kaasu ataaya sunu noppee nag ñu waxtaan am naa jot am nga jot. boroom xam-xam bi dafa yàkkamti nag lool sax daal di ne sëriñ bi waa yow lu tax nga bëgg ma xaarloo lu tax duñu tàmbali léegi wax ma lu jëm ci nu may def ba di wéetoog sama bopp. sëriñ bi def ndànk waxtaan ak moom ngir mu toog dal te jël kaasu ataaya bi bala ñuy tàmbali waxtaan bi. moo ne de loolu yëpp taxul mu ànd ak tekk ma ngay wax rekk di wax rekk ba mu yàgg mu toog waaye taxul ba tey mu dal de muy wax rekk di wax rekk. sëriñ bi daal di dem defar ataayam bu neex ñëw ba ci boroom xam-xam bi nga xam ne mi ngi yàkkamti ba tey fi mu toog. mu tàllal ko ab kaas akub baraada di ko xellil ataaya. sëriñ bi di sotti ataaya ji ba kaas bi di tuuru waaye taxul mu bàyyi de. boroom xam-xam bi nag jaaxle daldi ne sëriñ bi déet kaas bi fees na bay tuuru bàyyil ataaya bi ngay sotti ci suuf. sëriñ bi faalewu ko ma ngay sotti rekk ba muy tuuru ci suuf di walangaan. boroom xam-xam bi nag yaakaar ni sëriñ bi xanaa déggul li mu wax mu gën a yuuxu ni ko hey yow xanaa doo gis xanaa gisoo ni kaas bi fees na benn toq ataaya xajatu ci. sëriñ bi reetaan daal di bàyyi ataaya bi mu doon sotti daal di ni boroom xam-xam bi wax nga dëgg kaas bi fees na te benn toq xajatu ci kon xam nga ni kaas bu fees leneen xaju ci. léegi yow mii nga xam ni boroom xam-xam nga fees dell nag ak xam-xam nan nga ma mën a dégloo ma lay wax waxi wéetal sa bopp. loolu mënul nekk. lii nga bëgg ma jàngal la ko foo nga am foo ko dugal ci sa biir bopp bi. léegi nag wutal place ci sa biir bopp ba noppi su ko defee ma jàngal la nooy wéetale sa bopp.